Sëriñ Tilala mooy sa baay Cheikh Abdou Aziz Fall kenn du la tànnal delloo loxoy neen Cheikh Abdou Aziz Fall delloo loxoy neen noo ngi di tàllal ngir bëgg a feesal boole nu feesal fan la gaaram daxal lool lool te ku li na feesal dal na tënwal dëgg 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 waaw ak yi neen si naa ngi Abdou Aziz sunu sang taaru mel tabeloo maanu mel ki lay rafet ko ne dërëm na mu gis ko jar na daw de teg dëkk muy na nit na nga doon loo ci def ni bàgg day dara doo mi gay na sa